ñaawlu gi mu ñaawlu tey mu mel ni danoo ngemb Mimi muy dajale ay nit comme si dafa am lu ñuy waaj. ah mën nañ ko sauver kay mën nañ ko sauver ci benn condition rek mooy Diomaye dellu ginnaaw le président de la République dellu ginnaaw renoncer ci Diomaye président bi delluwaat ci Pastef gouverner à travers ligne de bi parti bi taxaw et à travers son premier ministre loolu mooy li nga xamante ni moo doon idéal bi ok donc bu fekkee ni loolu am na jàmm day am waaw léegi nag bon bu fekkee ni loolu amul yoon bii mu jël nii man damay teel a avertir ne yoon bii moom le président mënu ci am dara te perdant lay nekk te momentu dina perdre 10 perte les teg Bassirou Diomaye Faye ci boppam bu teggiwul tànkam waaw ci yoon wi mu jël waaw day perte 10 munu cee am ndam mënu ci am ndam ak lu mën a xew munu cee gën xam nga man a fi mu toll nii Diomaye président bi ak ñiy adhéré ni ma ko gisee yow mi ngi mel ni que yow nga bale ba pare bale boobu ñu war ko jénnee kër gi nga dem di tànnaat ci mbalit mi ok Ismaïla maa ngi ñëw ci réaction Dame Mbodj bi est-ce que yaa ngi dégg wax waaw Ismaïla maa ngi ciy ñëw jëwriñ yeggal parce que dañ doon wax Pastef bëggul transhumant waaw jëwriñ yaa ngi wax lu am solo au départ loolu lañ doon wax xam nga histoire politique bi yàgg na ngeen ñëw inaugurer une nouvelle ère ne amul rax amul recycler amul lëkkaloog système bi ñu bees ñu set ok ay jëwriñ liñ gis nii moom supp kànja la de moo tax ma ne la dafa mel ni mbalit biñ doon bale bi Diomaye yoroon bale léegi mu bale jëm non dafa bale ba yaakaar ni day tuuri mu dugalaat ci biir dégg naa la te loolu duñ ko nangu peuple bi du ko nangu mi ngi dox di wéy de ndax ñu ngi enregistré bés bu nekk ay gan yu bees gis nga yaa ngi fàttaliku Diop Ndiaga leeralal ma Diop Ndiaga mu ne laa ilaaha illallaah Diop Ndiaga mu ne woote rek da ngay woote ñu wuy si la wala ñu bañ la wuy si mbàkke day woote si di woote kii si di woote may woote dañ lay wuy si baa ñu bañ la wuy si ok loolu mooy démocratie comprendre nga te li nga xamante ni moom la ñuy gis nii pour man même bu fekkoon ni président dafa bëggoon am parti te loolu xam nga du woon débat bi parce que président li mu ñu waxoon mooy que ni président buñ ko falee ñoom Pastef seen ligne doctrine dafay dem au-delà pour gouverner Sénégal bàyyi toute activité politique bu fekkee ni loolu dafa dellu ginnaaw ci loolu bëgg base am yeneen nouveau ambition yi ñëw ci moom Mimi du bunt bi ok Mimi du bunt bi léegi damay ñëw ak yow ndax xam naa li nu dese ci waxtu bëriwul Ismaïla may ma illustration Dame Mbodj bi parce que Cheikh Yérim dafa def démb sorti nee na Diomaye du woon candidat wu Sonko nee na wax na ko waxati ko loolu bëgg nañ la ci laaj ndax defe naa ni xeex bi ba ni ngeen di amee ndam lu bëri ump la loolu loo ciy wax d'abord laataamee ñu ci réaction Dame Mbodj d'abord yow sa analyse ci sorti Cheikh Yérim bi ak lam fa wax par rapport ak actualité bi xam nga sànq ba may wax ci ma jabal maa ngi ci dugal Yérim wat Yérim rusol sa bopp xam nga lan may Yérim day fen ba bëgg gëm ay fenam bëgg ko gëmloo Sénégalais yi Yérim bu waxee dëgg sax du dëgg Sénégalais yi kii nañ ko ba pare étiqueté nañ ko ba noppi étiqueté nañ ko ba noppi et puis du moom moo ñuy wax il n'est pas moom placé wul sax pour mën ñu wax loolu kan moo fi doon wax Sénégalais dañ leen war a rey ba nga xawante ni pour justice am même bu dee 99% dañ leen rey pour justice am dañ ko waroon def kan moo fi doon wax ni Diomaye warul dem warul bokk ci présidentielle bi comme parti Pastef dañu koo tas ainsi de suite Yérim ak yow ak ma jabal noppaliku leen
tamal li ma ci naqare rek seen jigéen moo leen toujours tànnal micro loolu rek moo ma ci metti quoi waaw watawat quoi Yérim watawat ok rusal sa bopp rus sa njaboot rusal sa bopp rus sa njaboot ok àdduna amul solo day jeex di lan moo ko fi jar je ne sais pas dafa mel ni Dame Mbodj dalay fekk si Ismaïla Dame Mbodj ba mu mënee mais grand is Dame Mbodj nee na laala defe naa mën nga ma liiral loolu de waaw sànq nag Dame def na benn post waaw lu mu wax musique moom tamit mooy mu utiliser moo tax waxal li mu wax rek xam nga ñun dañoo am Abbas ci plateau bi ak néologisme am ci concept yi daam nee na la kanam daam bi man waaw non bàyyi ma liir ko ah bàyyi ma liir ko alors Dame Mbodj li mu wax si kii bi nu mu tuddati si poste bi waaw daam nee na dafa concerné Yérim ak ki nga xamante ne ni moom mooy Madiambal Diagne ok lu mu wax parce que moom moo defoon poste bi par rapport ak PM ci voyage bi mu waroon amal fële ca Abu Dhabi ci affaire disparition daw beeg yooyu yëpp daal en tout cas ñëw na si mais ma naan Madiambal sax Dame dane les 2 anciens journalistes mercenaires gis nga waxaguma sax kii mi ngi reetaan mu ne les 2 anciens journalistes mercenaires Cook ak Iri ont un rapport conflictuel avec la vérité. Ils ne reculent devant rien pour tenter de sauver le système dont la mort est déjà en téléchargement très avancé. loolu la Dame Mbodj wax. Jori Ndiasse laala ba ko mënoon firi ci olof dina baax trop émission bi olof la wala nga Abbas mu firil ñu ko ci olof waa xanaa ma jéem ko firi rek ma jéem ko firi Abbas firil ko ci olof en tout cas bàyyi ma jéem wala Abbas firil li mu wax ñaar ñoo xam ni bokk nañu ci journaliste yi waaw kenn ki Cook la keneen ki Iri la waaw ñu yem foofu rek te waaw foofu laa man damay traduire fidèlement nee na Cook ak Iri nee na ñooñu ay mercenaires la maanaam noonu dañuy taxawaayu ut ak nun ko mën a amee baax na waaye lamboo nañu ñoom fen ak i sos waaye taxul ni moor politique bi maanaam lay rey ñañ fi nekkee woon ci anam yu bon ci doxalinu politique loolu yàggatul maanaam mi ngi en téléchargement waaw te ay fan yii di ñëw dinañ ko gis loolu la dafa mel ni dama ci gis mu ne dañoo am jafe-jafe ak wax dëgg waaw moom laa la wax mooy Iri ak Cook waaw dañoo am Iri rek ak Cook dañoo am jafe-jafe ak wax dëgg mais léegi Abbas nag lu tax ngay insister si ñaari mooy man waaw moom loolu la wax man insisté wu ma moom loolu la wax Dame Mbodj moo ko wax mu ni Iri waaw ak Cook waaw waaw jawrin moo yore parole waaw d'accord léegi jëwriñ dinañ dikkaat ci yow par rapport au propos de Dame Mbodj sa kii du ma ko commentaire Dame Mbodj lu mu wax ça n'engage que Dame Mbodj waaye comme nee na Iri ak Cook xaw ma rek loolu lan lay tekki Iri baatu Iri de ci wolof waaw est-ce que lamboo wutoon jëfinu ñaawteef ka laxoon son ca géñewam defin gu ñaaw xam nga Iri mooy lan waaw Iri waaw fétika bu ñu organiser baal waaw soirée nga am ci gel boo xamante ni da nga ko fil quoi waaw baal bi jeexagul nga Iri ko te kenn du yëg naka saa loolay Iri Iri yóbbu ci auberge kon Iri yóbbu ci hôtel waaw Iri yóbbu Dubaï très bien kon dafa am ci ancien journaliste yi un spécialiste urologue kooku urologue la waxuma u de wante urologue la on va essayer léegi keneen ki kukologue la kukologue on va essayer d'avancer léegi yow sa njàngat ci sortie Cheikh Yérim bi il a eu à tenir des propos par rapport à actualité bi surtout ci crise bi am mais surtout tamit ci Diomaye ak li ko fal
ni ñu ko tànnee. lan la abal ma sa téléphone. ak nga position defal bi mu ma jëm. am na WhatsApp bu ma kiyee léegi jox ma WhatsApp. ñaar xam nga dafa am benn baat boo xam ne yaa Moussa. man su may naw nit. ci loolu laa koy teg. allez-y c'est-à-dire. moo la ji ëwrin sa kaddu démb. dafa war a dëppoog sa jëfu tey. mooy dëgg. kii anamu bi ci njëkk mooy bii kaddu yokkal volume bi. xam nga anamu yow saa wan ko. kiyal moo ko yaa Moussa demal ci WhatsApp bi Andi mooy ma xool. mooy bii waaw ouvrir ko mooy nii léegi lan la de cette publication a peut-être expiré waaw waaye ma jël beneen bi lii la wax en interne pour être candidat. dégg nga parrainage citoyen Pastef kenn jox ko Diomaye de Cheikh Dieye lañ ko jox Diomaye moom wutal boppam ay parrainage dafa dem ba dem qualifié wu deuxième tour parce que matalul parrainage loolu noo ko mën a comprendre. ñoom Fatima Mbaye maanaam ni nga xam ne noonu la Pastef toll Diomaye mën a nekk candidat te amul parrainage yu mat loolu moo lay wan ne du candidat Ousmane Sonko kan moo fay xaalisu parrainage xaalisu caution Diomaye. waaw loolu. non dama lay laaj kan moo ko fay. kan moo fay non dama lay laaj kan moo ko fay. le débat c'est xam nga ni Pastef fayu ko Ousmane Sonko fayu ko. mais kan moo fay. non xam naa ko caution mais du ma la ko wax. mais dama la bëgg a wax ne Yérim. non dama lay wax. qui a payé la loolu caution? boo ko comprendre da ngay xam ni Diomaye du candidat Sonko. lii de ay fen moom mënu koo romb weesu. te moom ci wàllu boppam bu njëkk boobu bañ a ubbeeku moo ni Diomaye a bénéficié du parrainage